bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq allahumma aghnina min zulmatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana bi rahmatika ya arhamar rahimin wa yassir alayna khazaa'in rahmatika ya arhamar rahimin bokki jullit yi bokki ëtt bi bokki taalibe yi bokki Baol TV ñu dellu si waat di leen nuyu di leen siyaare di leen balaax di leen balaax ñaan saa borom mi xam mooy ak jéggal di ko mu jéggal di ko am ak jéggal yàlla na nu boole jéggal ci barke Ramadan mel ni booba léegi ñoo ngi àndoon ak yéen ci yóbbalu koor di ko def ba koor gi commencé ba léegi bis bu nañ ñu di ci jéem a yéen ci jam karta ba tey jii nag ñaar teelu bis ak juróom-ñeent ñu ngi ci daan ànd ak suñu mbokk suñu xarit ñu wax Babacar Mbaye ñoom moom la daan ànd ci xarala gi ba tey jii ñu bëgg koo teg nii fas yéene koo ànd ak moom comme nañ ko daan ànd ak moom mboolem jotaay jàll yëpp rek mu mel ni tey ñu bëgg a dikk doomu aadama di jullit bi di ko indi ci kaw suuf muy jaam yàlla suñu borom di wax ni yàlla moom indiwunu dara lu dul ñu jaamu googu nag nga xam ni boo demee ci alxuraan am na ñu xanaan afa hasibtum annamaa xalaqnaakum abasan wa annakum ilaynaa laa tarjaxuun ndax di ngeen yaakaar ni dama leen a indi ci kaw suuf rek ngeen di fa wala da ngeen yaakaar ni da ngeen di dellu siwaat ci man lam ca teg nag mooy wa ta'aala llaahu maalikul haqq laa ilaaha illaa huwa rabbul arshil kariim yàlla moomu nag mooy buur bi nga xam ne mooy buur dëgg bi te de moom de mooy borom aras di tedd bi kon bu waxee loolu mel ni kon daa am lu fi indi kon la la fi indi kon da ngay xamee ni kon wa'budu llaaha wala tushriku wa'budu llaaha jaamu leen yàlla kon jullit bi na xam ni kaw suuf gi ñu nekk jaamu yàlla moo ñu fi indi am na benn mag bu baax muy wax Sëriñ Saliou Mbacké radiyallaahu anhu wa baraka amiin firi woon na ko ci firi mu gàtt ne woon na kenn ku ne sa biir bopp bi bu mu la yitteel waaye sa biir bàmmeel nag na la yitteel ndax loo fa deful doo ko fa fekk te biir bàmmeel boobee la nga xam ne maanaam moom nga fay amee loo xam ni moom ngay terloo ëllëg mënoo ko amee ci lu jaamu yàlla bu dee adduna si li ñu nekk nag maam picc mi sax wala sànqlee mi sax heure bu xëyee bëleelu balaa ngoon a jot yàlla dana ko xéwalee lu mu xéwaloo te yaa ko ak pexe ndax wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa lépp luy daagu ci kaw suuf rek su wërsëg yàllaa ko kon wax budu laa kon jullit bi na nga jaamu yàlla waaye wala tushriku bihi shay'an jaamu yàlla boobu ngay jaamu yàlla bu ko ci bokkaaleeg moom waaye bu loola jàllee lam ca teg mooy bil waalidayni ihsaan sa ñaari way jur nga rafetal jëme ci ñoom kenn ku nekk xam na ni way jur day lu am solo ci doomu aadama kon yàlla ba mu waxee loola teg bil waalidayni ihsaan kon nit bu fekkente ni say way jur ñu ngi dund naka góorgóorlu dabu seen ngërëm am seen ngërëm maam buñ wax nga di leen gëdd ndax wala tanharhuma wala taqul lahuma qawlan kariman la alxuraan nee na bu leen gëdd te booy wax ak ñoom da nga wàcc sa kàddu wax ak wax ji mooy kon julli bu fekkente ni maanaam sa ñaari way jur ñu ngi dund naka góorgóorlu ba def seen ngërëm wala ñu laa wan gannaaw bu fekkente ni tamit jiitu ji nañoon nga góorgóorlu di leen ñaanal di julli di leen sarxeel di julli di leen ko yéene léeg-léeg wooru gàtt gay boo wooree da ngeen a yéene yool ba ndax sadaqatal jaariya yi da ci am yoo xam ne da ci bokk yoo xam ni bokk na ci nit ki faatu bàyyi doom ji baax mu di ko ñaanal loolu bokk na ci sadaqatal jaariya sadax yi nga xam ne maa am di doggu kon ku am ay waajur ñuy dund da nga góorgóorlu ci ñoom waaye buñ la wanee gannaaw itam bu góorgóorlu ci ñoom di leen ñaanal di leen sarxeel
bokk na ca saraxatu jaariyaat nit ki nga tabax jumaa wala lu mel ni jàkk nit ñi ci jaamu yàlla ëllëg boo jiitutee yiw wa dala fay fekk wala nga jëmbat ak garab wala nga gas teen wala sax nga defar ay toogukaay yoo xam ni ndox ma sonn mu ne da cay jarul kon wabil waa di ihsaana la ca teg ndax kenn ku nekk xam ne ci nit ñi ni yëggul dara boo daan dem ci tool yi nii yàgg say way jur yéen ànd mu naan la bàyyil bii wala mu ne la commencé fee yàlla dogal na ñoo nga ne ne jiitu ñu ca yàgg-yàgg dañ leen di fekk yi yàlla na yàq na kon bu fekkente ni maanaam ñu ngi dund kon góorgóorlu dabu seen gërëm buñ wane gannaaw itam nga di ñaan rek yéen ko yéene ndax inna allaha la yaxfiru an yushrika bii maam jaamu yàlla ngeen jaamu yàlla nag bu ko ci bokkaaleeg moom dara ndax yàlla kët maam dana jéggale bàkkaar yëpp ba mu des bàkkaaru bokkaale waaw wa yaxfiru maa duuna zaalika liman yashaa wa man yushrik billaahi faqad dalla dalaalan ba'iidan te yàlla kat képp koo xam ne maanaam bokkaale nga ko kooku moom mooy ki nga xam moom daa réer boo xam ne maanaam réer bu jéggi dayoo amul benn werante réer bu sori mu ne la yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi gëm bu ne yéen ñi gëm nag maanaam képp ki ab jullit rek yow la engagé bu ne yaa ayyuhan naasu nag jullit beeg jullit yëpp ñu ngi ci biir mu ne yaa ayyuhal laziina aamanu yéen ñi gëm aminu na ngeen gëm billaahi ci yàlla wa rasuulihi ak yonente bi wal kitaab ak ci téere yi yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm yàlla de nee na ngeen gëm yonenteem bi alayhi salaatu wa salaam waaye na ngeen gëm téereem bi muy alquran ak yeneen téere yi alquran sax ca wàccoon la jiitu alquran di wàcc mu ne allati mooy góor gi nga xam ne ansala moo wàcce téere yooyu mu xablu ci la njëkk nag moo wàcce woon téere yi jiitu la njëkk alquran di leen ndax waxoon naa la keroog la téeméeri téere ak fukk ak ñeent ñoo wàcc waxoon naa la téere bu ne rekam wàccoon ak adduna téeméer ak ñaar ñoo wàcc waaw mu ni nag maanaam wa man yakfur billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dalla dalaalan bahiida nee na ki nga xam ne maanaam daa weddi yàlla weddi malaa'ika yi weddi téeréen weddi yonenteem yi weddi bis bu mujj ba de nee na kooko de réer na réer goo xam ni réer gu sore waaw kon daal moom jullit bi xam li ko fi indi te mooy gëm yàlla gëm yonenteem yooyu jëfe ndigal yi bàyyi tere yi ndax wamtu saalul awaamiri wax bu du laaha ma nga ca wamtu saalul awaamiri mooy jëfe ndigal yi wax bu du laaha ma nga ca wamtu saalul awaamiri waaye wamtu saalul awaamiri wajtanibul manaahi waaye wajtanibul manaahi ba tey mi ngi ci wax bu du laaha ndax boo moytani koo tere boo saxe ci jàmm yàlla rek kon yow wajtanibul manaahi yow maanaam sori nga ko waaw kon daal nit ki moom loolu rek la war a xëncoo moom jullit bi jaamu yàlla bu leen wéyee jullit bi war a sàmm ci ab gisam sax bu fekkente ni yaa ngi dox sax nga damm sab gis maanaam sëgal sab gis di xool boo xam ni bët bi bu mu sori lool da nga xool rek ba li ngay gis fi ngay jaar yaa ngi koy gis ndax maanaam gis dafa doy waar ndax nit ki dara mën na laa romb masal ni ma ko mën a misaale jigéen mën na laa romb nga xool ko bi nga ko xoolee sa bët jox na sa xol sa xol bi ko sa bët joxee sa xol daal di bëgg léegi xol bi nag bi mu bëggee bu ëllëgee day yabal cër yi day yabal tànk ndax loolu day des ci yow tànk day dem dox bu doxee ba loola mën na laa dugal ci maanaam ak mooy yàlla ndax moo tax mu ni yonente bi la ko mun nga xul lil mu'minina yaquudu min absaarihim waxal jullit ñu góor ñi way gëm ñu góor ñi ñuy damm seen gis waaye yàq fa su rujox ba pare maanaam ñoom ñuy wattu seen
ci seen pay yi maanaam ndax bu fekkee ne yaa ngi dem sa bis rek maanaam la nga xam ne maanaam sa bis moo la ko mën a yóbbee mën nga caa bañ a yegg ndax doo gis kon la araam bay jóg di ko doxi ba bay dugg ci la araam kon boo demee sa bis rek yàlla mën na la musal ci maanaam def lu araam moo tax mën ko qul lil mu'minina yaquudu min absaarihinna wa yaxfazu furuujahum waxal jullit ñi góor ñi ñu dem seen gis mu mel ni foofu jullit ñi jigéen ñi yaakaar nañu bokk ñi mu ne wax qul lil mu'minaati yaqududna min absaarihinna wal yaxfazna furuujahunna waxal jullit ñi góor ñi ñu dem seen gis waaye ak jullit ñi jigéen ñeet nañuy dem seen gis ba pare itam ñuy wattandiku seeni fay maanaam mu jëf nag doona buñ ca mooy yàlla buñ ca def loo xam ni maanaam dëppoowul ak ndigal yàlla yi benn yoon ndax maanaam nit ki bu dee wàcc ak gisam rek yàlla mën naa koo dogal day ab safaan du ca dem kon mu mel ni foofu kon jigéen ñi ñun ci sama bopp laa koy commencé kenn ku nekk maanaam soxna sa la yàlla booleel wala njaboot ga la yàlla booleel war ngaa góorgóorlu ci di leen soññi ci jaamu yàlla ak def lu baax ndax jaamu yàlla moom mooy jëf ndigali suñu borom yi bàyyi tere yi waaye def lu baax alhamdu saaliha nag maanaam kooku ginnaaw bi nga jaamu yàlla kooku moo lay yéege dëgg daraja yu kay maqaama yu kay ndax al amalu saaliha maanaam nit ki maanaam gis koo xam ne bopp ji moo xam dafa lott mu dimbali ko kooku al amalu saaliha la jëf bu baax la maanaam bay kawe da cay nekk benn itam mu gis xale bi nga xam ne maanaam dafa jëm ci nekk noonu mu laaxee ko biir ba jëlloosi ko tegaat ko ci yoon yi kooku al amalu saaliha kooku jëf ju baax beneen bi itam maanaam ki nga xam ne maanaam mooy moroomam mu yéene ko mu yéene boppam mu ko yéene benn safaan mu ko yéene lenn ñaaw mu ko yéene lenn loo xam ni maanaam rafetul ba tey amalu saale ndax yaakaar naa amul kenn koo xam ne maanaam yéene nga sa bopp lu bon yéene nga sa bopp lu ñaaw yéene nga sa bopp ak wàññeeku kon maanaam loolee nga xam ne maanaam moom yéene sa bopp muy lu rafet ak dolleeku ak lu baax kon sa mbokkum jullit sa mbokkum morom moomu loolu nga ko war a yéene kon jigéen ñi nga xam ne ñoom lañu yàlla booleel ñu di leen soññ ci jaamu yàlla bañ leen a bàyyeeg seen coobaree bopp rek ndax dama leen ko wax dama leen naa nit yi ngeen yaakaar ni yàlla ba muy santaane jaamu yàlla góor ñi la ko sant te yàlla kat santul góor ñi jaamu yàlla jigéen ñëpp bu ab jullit rek góor ak jigéen yaa ngi ci jaamu yàlla te jigéen ñi dama gis ñoom jaamu yàlla dañ ko sàggane maara bi tey te loolu ëpp naa de ndax maanaam boo xoolee weeru koor bi rek ngay gis ñu góorgóorlu jaam yàlla loolu lu baax la ndax day mel ni kon weeru koor bi maanaam loola da ko gën a kawe yeneen borom weeram te loola ndimbalu suñu borom waaye weeru koor bi bu jeexee nga war a continuer di jaamu yàlla ndax suñ bay jaxal kat neewoon na koor ak budul kooreem foo toll topp fa gën foo toll jaamoo fa gën daw leen mooy sori kon boo nekk ci weeru koor ak budul weeru koor nga war a yamale gis ki moom su feeg ñuy dund rek moom jaamu yàlla maanaam mi ngi ci aw loos kon jigéen ñi ñu dégg loolu ñu bàyyi xel bu baax a baax ni maanaam bu koor gi jàllee ñu continuer ci jaamu yàlla gi rek ndax koor gi moom li ko tax mu am solo yaayee li si na nam ko wax de kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun loolu la alxuraan waxoon nee na man maa farataal ci yéen koor comme noonu ko farataale woon te ñuy jiitu woon ci yéen waaye loolu la tax ma def ko mooy ngeen ragal yàlla rek kon nag maanaam bu fekkente ni maanaam koor gi ak ragal yàlla moo tax yàlla sàkk ko ci ñun def ko ci ñun farataal ko ci ñun ñu di ko def kon weeru koor bi bu wéyee danoo war a bàyyeeg ragal yàlla googa danoo war a bàyyeeg cawarteeg jaamu yàlla googa nga xam ne maanaam weeru koor bi entraîné nañ ci bu baax a baax ba maanaam bu jàlleet maanaam jaamu yàlla gi day neex ci suñu xol day neex ci suñu cër ñu di ko continuer noonu di ngay dema ba nekk maanaam da ngay nekk maanaam muslim aqan nekk al insaan kaamil nekk jullit bi mat sëkk ndax al mu'minu kat loolu xayr loolu jullit moom lépp kon bu weer koor yu jàllee
maanaam ñu continuer ci jaamu yàlla gi continuer ci def lu baax li continuer ci dimbalante gi continuer ci lépp loo xam ne rek lu baax la rek maanaam jullit moom mu ci xeeb dara ndax kat ëllëg moom dara du fa doy foo xam ne nag maanaam dara du fa doy moom kon loo fa yóbbu ci aw yu it maanaam bu mu la doy ndax kat boo demee ci Masaalikul Jinaan am na fu Sëñ Tuubaa di waxe naan wa arxabul amwaati lil asaayi raddun ila dunya walaw suwayhatan li yaxmaloo amalan saalihatan xafalu gaa nee na ñi nga xam ne maanaam dañoo faatu ba dem te biir bàmmeel tëdd fa nee na tey jii de boo demoon di leen pëg leen waaye yéen lu ngeen gën a bëgg lañ lay wax mooy li ñu gën a bëgg de mooy dellu si waat àdduna doonte lekk maanaam ab saa rek lañ fi def maanaam ñu def loo xam ne ni góorgóorlu def lu baax loo xam ne def yiw woo xam ne ni bu dellu si waatee fii danañu jariñ mu ne comme nag yow mi nga xam ne yaa ngi déma ko pour góorgóorlu pour sant kon ñi nga xam ne maanaam ñi nga xam ne desandi nañ góorgóorlu ci lu baax loolu rek man loolu rek lañ fi indi woon tey doon ko def suñu yóbbal bu mujj di dongant bu baax a baax ci suñu kilifa yu tedd yu baax yi toog jàkkaarloo ñun gën ñoo xam lii ñuy wax fuuf gën ñu koo mën a jàllale ñoo ngi dongant ci ñoom jéggalu ci ñoom di wax ni li ma ko daan waxee lu ci jub ngeen xam ni yàlla sunu borom la waaye lu ci dëngit ngeen xam ni ndongo bu doon jéem la di jéemantu rek moo jàkk na ci wax yoon yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiina barakallahu lana wa lakum